iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim xayril maghdubi alayhim waladdaalin wafiq jami'ana lima tuhibbu waghfir lana sunubana ya rabb xudna ila ismati wan najaati an kulli makrin wa bala'in yaati dammir jami'a man aradu durrana qabla wusulihim ilayna waqina wakiluna fi safarin wa addari anta wa anta xawsuna min darari yasir lahum bihi allazi ta'assara fa kullu ma yassartahu tayassara barke borom Tuuba. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ñaan gi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikhul Xadim sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem ay naalam ak i mébétam mu am ci lu kawe njortam. waaye noonu lañ koy ñaanaleet xalifaab Cheikh Ibrahima Fall sëriñam di Xadi Fall sunu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem ay naalam ak i mébétam mu am ci lu kawe njortam. waaye noonu la ñuy ñaanale mbooleem kilifaay diine yépp sunu boroom yàggal seeni taxawaay ci diine ji. ginnaaw loolu ñu jël mbooleem nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo dëkk bi teg ko ci loxo borom dëkk bi te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba moom it ay naalam ak i mébétam mu am ci lu kawe njortam. di jéglu bu baax kàddu gi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati ci kanam kilifa yi ci kanam boroomi xam-xam ñu ñëpp xam-xam fopp dàq ñu ko waaye nag ndigal rekk la. ñu nekk ci guddi gu màgg guddi gu tedd goo xam ne yàgg nañ koo dundal ci barab bii ak ci yeneeni barab yu budut bii. waaye xam ngeen ne saa bu ñëwee rek danañu tànn benn thème waxtaane ko laabirante ci ak mbokki jullit yi. mu mel ni laylatul xadar moom waxtaan nañ ci ay at yu baree bari waaye tey nag ñu tànn nañ ci boo xam ne jàpp nañ ne jamono soxla na ko muy yàqu-yàqu yi nga xam ne seetlu nañ ko ci jikko yi. loolu nag kuy déglu dégg nga ko kuy xool gis nga ko képp ku amam xel rek xam nga ne jikko yi moom yàqu na bu baax a baax. kon nag kenn ku ne war nga di toog ak sa njaboot di leen fàttali di leen xamal ban bañ a bokk ci jikko yu yàq yooyu. mu mel ni léeg-léegi ñu tooñ jamono ñu ne jamono dafa yàqu waaye jamono moom ala kulli xaal yàquwut. fa jant bi daa sooye fa lay sooye bëccëg gi nam daa toll lay toll guddi gi nam daa toll lay toll. li nu war a wax kay mooy nit ñi seeni jëmm ñoo yàq seeni jikko wala seeni jikko moo yàqu. mu mel ni nag jëmmi waxtaan wi dañ koy dëppale ak barab bii. bu waxee barab bii nag mooy dëkk bii naka jekk ci diine lan leen xam naka jekk ci lislaam lan leen xam naka jekk ci dunde seenu ñaq lan leen xam. kon nag xalaa kulli xaal yépp dalil yu ñuy joxe rek wala bépp misaal bu ñuy joxe rek mares na ko wàcce ci dëkk bi joxe ci misaal. ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dafa waxan ne jamono ngi ñëw joo xam ne ku yàquwut la ñuy wax waaye fu yàquwut moom kenn du ko wax.
wax ju mat a dégloo ngoogu jamono ngi ñëw joo xam ne ku yàquwut la ñuy wax waaye fu yàquwut kenn du ko wax mooy dëkk boo xam ne ñépp danoo maase baax tegi ci aw yoon jamono moom andeetul lu mel noonu dan naan kay dëkk sàngam am na ñoo xam ne tege nañ ci aw yoon kon nag ginnaaw dëkk bii dëkk boo xam ne ci diine lañ leen xam ci ay maam ci ay baay ba ci suñ jon laay tey jii waaye nag yàqu-yàqu jamono ji moom buñ ko settantalee dañuy gis ne tàmbuli naa tàbb si ci biir mu mel ni nag waxtaan wi dañ koy séddale ci ñetti wàll muy ñett ñi nga xam ne ñoo séq àdduna muy ndaw ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ñett ñii lañ bëgg séddale waxtaan wi insha allahu ndax gis nañ yàqu-yàqu bi fi mu gën a fise mooy ci ndaw ñi ndax lu bari dañ ko daa dégg waaye mel na ni nag mi ngi raamat bay bëgg a tàbbi ci biir ñag bi loolu nag war naa mën a am ay saafara muy ña xamul ñu xamal leen ña fàtte ñu fàttali leen kenn ku ne daal fa nga war a taxaw nga taxaw fa muy di digle lu baax tey tere lu bon ndax yonente bi alayhi salaatu salaam daa waxal ne ni ngeen di digle lu baax tey tere ab safaan doonte ñi ngeen koy digal defuñu ko waaye ni ngeen di tere ab safaan doonte ñi ngeen koy tere bàyyiwuñ ko la leen ca war daal mooy dee leen digle lu baax dee leen tere ab safaan kon loolu jullit bu ne rawatina ngay kilifa digle lu baax ak tere lu bon ndigal la ci yow ndax yonente bi alayhi salaatu salaam moo la ko wax léeg-léeg nga dégg nag ku ne yilifuma ko wala magum boppam la wala xam na xàmmee na ab jullit bu njaboote wërta taxaw ci boobu taxawaay muy xamal na boppam wala mag na mu kàllaf la déedéet wala man kat maa ngi koy digal waaye li may koy digal mel na ni jaruñu ko dara loolu mel na mu kàllaf wala génn kilifa wërta amee boobu taxawaay mu mel ni nag yàqu-yàqu am na waaye nag mën noo xool yàqu-yàqu bi lan moo koy indi ak lan moo ko mën a saafara waaye boroom xam-xam yi ñoom ñëpp bi ñu defee seeni gëstu danoo wax ne yàqu-yàqu bi ci ndaw ñi kat lenn rek moo leen ko yóbbe muy àndandoo moo leen ko yóbbe ndax mbokk yi àndandoo moo mën a soppi nit ci bu gaaw a gaaw yóbbu ko ci aw melo jële ko ci aw melo yóbbu ko ci aw melo man ngaa baax lool ñu yar la yar bu baax jàngal la fan la war a jàngale waaye nga génn dem jaxasoo koo xam ne jikkoom baaxut muy soppi sa jikko ba nga gën a yées waaye kon ndaw lu ne war nay bàyyi xel bu baax a baax buñ ko tàggatee ba noppi wala buñ ko yaree ba noppi ñami àndal wala ñami def ay royuwaay àndandoo nag buñ la ko waxee jubluwuñ ci ki ngay toogal rek déedéet képp koo xam ne yaa ngi koy siifur wala yaa ngi koy bàyyi xel wala yaa ngi koy roy na nga xam ne kookee boo ko yëgee ak boo ko yëgut kookee sa àndandoo la te xam ngeen ne nit ki ku muy roy ku muy teg ci kanamam bëgg a mel ni moom loolu mënta ñàkk kon nag képp kuy ndaw war ngaa bàyyi xel bu baax a baax li ngay roy ak ni nga bëgg a mel nga xool ñooñee ñan la nga tege ca yoon woowee dafa am benn boroom xam-xam boo xam ne ndaw ñett mooy tax mu échec ndaw lu bëgg réussir na nga wattandiku ñett yi boo demee ci naylul amaani fii sarxi tahaani moo ko andi daa wax ne waa daru say in
lil fata jiddatul qina wa faraq aydin fi sababi saqwadi nee na ndaw daal ñett yi moo koy esegloo ñu ne ko ñett yooyu yan la mu ne ndaw loo xam ne dafa am koom te yaruñu ko te xamul boppam kooku eseg da koy yomb ñu ne ko ñaareel bi mooy kan mu ne ndaw loo xam ne loxo yi neen lay def foo ko fekk rek loxo yi neen lay def mooy ndaw lu amul métier beneen bi mooy ndaw loo xam ne dafa topp ak waxambaaneem ñett ngi yoo xam ne bépp ndaw bu ci teg sa ñaari tànk foo man di xalaa kulli xaal da ngay échec doo réussir ba ci njëkk mooy alal te xamoo sa bopp ndaw loo xam ne amagut 40 ans ay këyitam yi yépp jàpp ni bu xoolee compte bancaire am gis ci ab lim bu bari bu lambee poosam gis ci këyit woo xam ne dana ko mën a yóbbu ci réew yu bari waaye mu yëg waxambaane gi nekk ci moom kooku mbokk yi bu xamut boppam boroom xam-xam bi nee na ngir mu réussir lu jafe-jafe lay doon waaye mu teg ce ne ndaw tamit nay wut àndandoo boo xam ne àndandoo bu baax lay doon ndaw ñu baree bari nag fii ñu tollu amuñu ay àndandoo yu baax ndax boo leen xoolee melokaan yan mel ca col gani col man ngaa joxoñ sa baaraam ne kii kat woykat sàngam moom lay roy wala kii kat théâtre kat sàngam moom lay roy wala kii kat rapport sàngam moom lay roy boo gisee isdilam bi rek ci nga koy xamee ca mbaxana ma muy sol ca watu ga muy watu ca seen ya muy takk ca palaag ya muy takk ca ngay xam ne kii kat diw sàngam ci artistes yi moom la teg bët moom lay roy te ab jullit war naa roy koo xam ne ab jullit la kuy jëf-jëfi jullit ndax yonente bi alayhi salaatu salaam daa wax ne képp koo xam ne nuru nga aw nit ca nit ñooñee nga bokk ndeysaan léeg-léeg nga gis ndaw loo xam ne doo ko mën a xàjjale ak jigéen day sol tubay ju dang kit wateef goo xam ne watof gu lislaam ñaawlu la di wax kaddu yoo xam ne kaddu yu lislaam ñaawlu la di jëf-jëf yoo xam ne kaddu yu lislaam ñaawlu la loolu lépp li ko waral mooy dafa am àndandoo bu bon boo xam ne moom la teg ci kanamam di ko roy mbokk yi xam ngeen ni dëkk bii dey wax naa la lu may joxe misaal rek fii laa koy joxe yu baree bari miinuñu ko feen nag fii dey miinuñu feen góor goo xam ne day takk ay seen miinuñu ko feen miinuñu feen tamit ndaw loo xam ne day bënn ay noppam di ca takk ay jaaro waaye miinuñu feen ndaw loo xam ne day xeesal aw yaramam te yooyu yépp boo koy xool tàmbali naa ruur ci biir ndaw ñi li ma wax léegi mooy àndandoo yu bon yi nga xam ne moom la ñuy roy moo leen yóbbee loolu lépp kon képp koo xam ne da ngay ndaw na nga xam ne fii di sa cosaan war ngaa xam nag naka jekk lan moo doonoon seen cosaan nga jëm caa roy wax naa la ne la miinuñu fi ndaw loo xam ne day xeesal di jigéen lu miinuñu fa ndaw loo xam ne day bënn ay noppam miinuñu fa ndaw loo xam ne day taxaw ne yàcc amul métier amut ab liggéey loolu kenn miinu ko fi moo tax nag mu wax ne ndaw saa boo bëggee wut àndandoo na nga fi bàyyi nag ñett ñii daa wax ne wa isaatu saahibu aw tuxaasiru faltamis xayral jalandadi wadadaanil qahmadi nee na boo demee bay wut koy roy wala koo bëgg a mel ni moom nang fi bàyyi nag ñett ñii
ñu ne ko ñett ñooñu ñan la mu ne koo xam ne dafa deseedi ak kanaat koo xam ne dafa bëgg àdduna. nee na képp kuy ndaw ñett ñii na nga leen fa bàyyi bu fekkee bëgg nga sag ndaw tege ci aw yoon. daane tamit ndaw tamit du teel a beru muy ndaw loo xam ne dafa teel a dagg buum gi doxan ci digganteem ak i kilifaam maanaam ndaw loo xam ne teel naa jël ay responsabilité boppam yoo xam ne wax ne daal man kenn yilifatuma ma déedéet. képp koo xam ne bëgg ngaa réussir xalaa kulli xaal da nga am kilifa goo xam ne moo lay digal moo naan la defal nga def moo naan la bàyyil nga bàyyi. waaye bu ngeen gisee ndaw ñi li ëpp ci li leen di ésegal mooy danoo gaaw a dem ak seen bopp te ndaw loo xam ne dem naag boppam te yow war a daje ci moom daje wut ci moom kooku ngir mu réussir du yomb. moo tax mu ne nag bala ngaa beru bala ngaa jël sa yoonu bopp nag na nga wut yii ba pare yi nga xam ne mënta ñàkk na nga ko wut baam ko door a jël sa yoonu bopp. daal di wax ne wa isaxta salta faxtasil bil mujillaati min xilmi xaalika wal qawaamil awkadi wala akwadi. boo demee nag ba bëgg a beru ba bëgg a jël sa yoonu bopp na nga wut nag yi mënta ñàkk yooyu mooy yi doomu aadama mënta ñàkk mooy na nga jàng ba xam. ndaw ñu baree bari nag jàng bu wariwul ko ci seeni mbir wala dañuy jàng lu tuuti lu néew te mbokk yi li gën a yées mooy njàng mu néew xam-xam bu néew danoo wax ne mi ngi mel ni kiy sangu xëwal saab bi ba noppi saab ndox mi jeex jafe-jafe bi muy am ki nga xam daa am tuuti ci as xam-xam jafe-jafe bu mel noonu lay am. kon nag ndaw bala muy beru na xam yi mënta ñàkk ci moom ba noppi boole ko am kilifa goo xam ne moom lay laaj mu di ko wax muy jëfandikoo ay waxam. waaye bari na ci ndaw ñoo xam ne laaj ñu kenn conseil moo tax da ngay gis ndaw loo xam ndeysaan day tege ci aw yoon dañ koy teg sax ci aw yoon laa wax waaye jikkooy ndawam jàpp ko ba mu yaakaar ne fii mu agsi moo fi andi boppam mu kilifa yëg fa orienté woon ba teg ko mu wan leen ginnaaw. dañuy xëy rek gis ne bu dee borom alal la gis ko rek mu alal ji yàqu ndax dafa am mag mu toppan ci ginnaawam di ko xelal mu dem ba xeeb xalaat yooyee wan ko ginnaaw ay mbiram yàqu. kon nag bépp ndaw boo xam ne bëgg ngaa réussir di nga am kilifa goo xam ne nag moo lay digal. kilifa nag du ndaw kilifa moom du ndaw képp koo xam ne am na xel mu rafet xel mu sell kookee mën nga koo def kilifa mu de la teg ci aw yoon doonte nag yaa ko mag. moo taxan ci àndandoo ba tey lim mën a soppi ci nit moo taxan Sëñ Tuubaa dénkër ñu tamit ne bu ngeen demee bay wut àndandoo yéen ndaw ñi wala bay wut royuwaay koo bëgg a mel ni moom ba tey nañ ci bàyyi ñett ñii. Sëñ Tuubaa nee na wala tusaahib in aradta suhba saa safahin aw xasadin aw raqaba wala tu jaalis xayra man bihi tusat diina wa xaqlan abadan tanal murad fa axbaru bi annama al mar'u hala diini qalilihi hadisan nuqila. boo demee bay wut àndandoo nag Sëñ Tuubaa ne nanga fi bàyyi ko dof koo xam ne am xelam dafa matut. ahlu tasawuf nag buñ la waxee dof waxuñu la kay nekk ci sën yay taxawaalu wala kay lekk ñam yu baaxut ya kooku dañu daa tàqalikoo ak am xelam waaye buñ lay wax dof ñoom mooy koo xam ne ca ya ko yàlla wax defu ca dara la ko yàlla digal defu ca dara. kon nanga fi bàyyi ko desee di waaye nanga fi bàyyi ko iñaan ku iñaan kenn du ko def royuwaay waaye nanga fi bàyyi tamit koo xam ne daf adduna yi kese la bëgg. ñett ñi képp ku leen def royuwaay da ngay échec muy ku desee di ku iñaan koo xam ne adduna yi kese la xemmem. daan ñuy wax ne nag bu leen toog ak kurit koo xam ne da leen di dolli ñaar yi dana leen dolli ci seen diine
waaye dana leen dolli ci seen àdduna seen xel, dana leen dollil xel mu rafet. kon képp kuy ndaw na nga fi bàyyi ñett ñii, te boo demee bay toog na nga toog ak koo xam ne, wala booy wut xarit na nga am xarit boo xam ne dana la dolli ci sa diine, waaye dana la dolli tamit ci sa xel mu, dana la dolli xel mu rafet. moo taxan mu wax ne nit ku ne kam def xaritam rek kam yi àndal rek kookee lan koy àtteel ni ñoom ñaar kat ñoo yam diine wala ñoo yam jikko. moo tax mu teg ca wax joo xam ne Sayyiduna Aliyu karamallahu wajha moo ko andi, Sëñ Tuubaa andi ko ci naaju xadaa il haaj daan ne fala tashab aqaa jahlin wa iyaaka wa iyaahu fa kam min jaahilin arda aliman hiina waqaahu. ñu ne ko lu tax mu ne yuxaasul mar'u bil mar'i isaamal mar'u maasaahu ka xaswi naxli bi naxli isaama naxlu haasaahu wali sayin ala sayin muxayisu wa asbaahu walil qalbi ala al qalbi dalilun hiina yalqaahu. Sayyiduna Aliyu karamallahu wajhahu nee na booy wut àndandoo maa ngi lay dénk bu baax a baax yow sama mbokk na nga wat sa bopp te nga wattu kii ma lay wax muy boroomu réer. booy wut àndandoo bul wut àndandoo bu réer, àndandoo boo xam ne xamut ci diine dara, mbir yi àdduna kese la xam, kooku boo ko defee àndandoo, boo ko defee roy waaye da ngay échec yow ndaw li. daal di na nga ko wattu ku réer moom nit ki da ko war a wattandiku. mu daal ne bari na koo xam ne day dafa lewetan lool baaxan lool, waaye ba mu amee àndandoo bu réer ca la mujj alku ba gën a alku sax àndandoo boobee noonee. Ndeysaan da nga koy gis lu bari ci dongay daara yi, da ngay gis bu ñu jógee ci daara ji dañuy baax lool, waxtu du leen raw, ñuy jàng seen waqafi alxuraan di jàng seen waqafi xasiida di werd seeni dog, waaye bu yàlla dogalee ñu dem dëkk bu mel ni Ndakaaru wala yenn ci dëkk yu mag yi, ñu dem rek gis fa maanaam yenn kuréel yoo xam ne bokk ñoog ñoom nun leen yare, ñu dem ànd ak ñoom def leen ay xarit, ñu mujj leen soppi leen. nga xam ne donga bi muy jógee ci daara daa nekkan ku baax, waaye dem rek àndandoo yu bon ñu soppi ko ba donga bi moom ngay gis mu ñëwaat ci dëkk bi wat bopp bi wat goo xam ne daawu ko watu, ñëw ci dëkk bi xeesal aw yaramam xeesal boo xam ne daawu ko def. Ndeysaan dafa dem gis koo xam ne bokkuñu lu leen yare mu di ko roy ba mujj yàq jikkoom ba mu gën a koo asaru sax. daan ne dees na misaal nit ci nit ni nga xamee ne ñaari dàll yi da nga koo sol ñu ne wii kat ndeyjoor ak càmmoñ la, ñaari nit saa bu leen gisee ñuy ànd danaan ñaar ñi kat ñoo bokk jikko ñoo bokk diine. waaye mu misaal ko ci misaal yu baree bare yoo xam ne yépp rek menn maanaa la amee. waaye nag mu des ndaw li nga xam ne yar nañ ko jàngal ko ba mu war a génn nag dem ci beneen réew boo xam ne wala beneen dëkk boo xam ne bokkut ak ab dëkkam. ndaw li nga xam ne yar nañ ko rek jàngal ko ba mu war a dem dëkk bu mel ni Ndakaaru moom rek laa la mën a misaal. kooku dafa am Sëñ Tuubaa da ko wax ne ko nag boo demee nag àndandoo yii laa bëgg nga àndandoo ak ñoom. ndaw ñi déglu leen bu baax a baax. Sëñ Tuubaa nee na képp kuy ndaw jóge ci sab dëkk dem ci beneen dëkk, wala nga jóge ci nit wi nga xam ne fi nga baaxoo woon fi nga fekk baax dem ci weneen nit woo xam ne miinoo leen. Sëñ Tuubaa nee nag ña ngay feregal nag, Sëñ Tuubaa du wax baatu français na maa ngi koy jéggul, waaye ña ngay àndal di leen roy bëgg a mel ni ñoom nag na nga leen xool. Sëñ Tuubaa nee isa kunta fi qawmin fasaahib xiyaaruhum wala tashabil arda fatarda maharradi. Sëñ Tuubaa nee na boo demee ci dëkk boo xam ne miinuñu la, wala dëkk boo xam ne gan nga fa, wala réew moo xam ne gan nga fa, Sëñ Tuubaa nekk àndandoo yi nag maa ngi lay wax nag ña ngay àndal boo demee bul ànd ak nag way alkuña. booy wut àndandoo na nga xool ña gën a baax. fi mu ne Ndakaaru ay nit jóge nañ ci béréb yées ban demee Ndakaaru foofa lañ baaxe ndax dañoo dem fekk àndandoo yu baax ñu ànd ak ñoom. waaye nag bul dem fekk ña nga xam ne dañuy tux ak a màndi ak a sol yére yu bon ak a wattu wateef yu bon nga yaakaar ne ñooñu say nawle déedéet.
nit ku ne war naa xàmmee ab nawleem ak këdutam nawleem. su ndaw tey nag dañ koo jaawale. nit ki fi ñu ko yare fi mu bàyyi koo daa war a xam moom mooy kan bu génnee muy bàyyi xel ne moom kat fa mu jógee am na lu leen xame. mbokk yi nan delloo siwaat xel yi delloo siwaat ndono yi nga xam ne moom la fi mag ñi bàyyi woon. ndono ya du dara lu dul diine lislaam yar ak taalu bi ñu def ci lan war a def ci yow lépp sonn ci yow jàngal la yar la nga dem rek gis ñoo xam ne ñuy taxawàllu xamu fu ñu bàyyi ko nga leen di roy di leen roy sax ba gën leen a asow. mbokk yi nan wattandiku loolu bu baax a baax. moo tax Sëñ Tuubaa ne la boo demee bul ànd ak ñooñu daal ne la kat nit kat ka muy àndal rek kookee lañ koy misaal daal di dem ba ne boo bëggee xam nit bul ñëw ci moom naa ko yow yaay kan fexeel ba xam ay xaritam wala nga fexe ba xam ñami roy rek wala ñami àndal rek mën nga ko àtte ci ñooñee bul ñëw di ko laaj. Sëñ Tuubaa nee na laa tasalanil mar'i wasalan qarinihi fa kullu qarinin yaqtadi bil muqarini. Sëñ Tuubaa nee na nit ku ne boo ko bëggee xam fexeel ba xam ñami àndal rek ak ñami séqal lu baree bari waxum nag wàllu métier déedéet foofu taxu may wax. dafa am koo xam ne ñi muy jaxasool métier leen boole liggéey rek leen boole waaye dam koo xam ne jikkoo leen boole jikkoo la Sëñ Tuubaa di waxee. kon nit ku nekk ami roy na xool jikkoom natt ko ba noppi door a jaxasoog moom. wolof yi nee nan wax ma sa xarit ma wax la yaay kan. kon nag ndaw lu ne na bàyyi xel ña nga xam ne ñoom lay roy. moo tax Sëñ Tuubaa andi na ko. Sëñ Tuubaa nee na walaatu saahib xayru man yufsiduka wanaa i kullu saahibin yuhlikuka. Sëñ Tuubaa nee na yow ndaw li bul ànd ak kurut koo xam ne dalay dolli sa njub. ab xarit idole référence ku koy wut na nga xool koo xam ne dana la dolli sa njub gii dana la jox idée yu baax dana la jox xalaat yu baax yu sell dana def ci jikko yu baax nga di jàpp koogee def ko xarit. waaye nag wanaay kullu saahibi yuhlikuka nga bàyyi bépp àndandoo boo xam ne dalay alkuloo. daal ne isru baqumrin xat xadaa nabila bi suhbati saalihi laa tamila. daal ne bari na waajoo xam ne waaju asaru la waaju bon la. daal ne bari na koo xam ne waaju yeewu la waaju mus la lool waaju baax la lool wala waaju deseedi la ku gàttam xel la waaye génn rek am àndandoo bu baax bu sell mujj gën a baax ñëpp. da nga koy gis léeg-léeg nga gis koo xam ne ñëpp a sib jikkoom waaye nag yàlla dogal rek mu am xarit bu baax bu koy conseil yu baax di ko teg ci aw yoon mu jikki rek baax goo xam ne day yéem ñëpp. da nga koy gis lu bari mën di diw jaaxal na ma moom li mu fi nekkee woon jikki-jikki rek rus ñëpp jikki-jikki rek baax kooka dafa am àndandoo bu baax moo tax mu sensé ko. waaye mu daan ne wa rubba saalihin xadaa salila bi suxbatil axmaxi sërjahula. daan nekk baraana waaju baax nag ndaw loo xam ne ndaw lu baax la ñépp di tagg ak baaxam ak a yaru ak a am kersa ak a jàng waaye nag yàlla dogal mu génn am fréquence bu baaxul maanaam ñami feregal baaxuñu muy di toog ci jataay yoo xam ne baaxul wala muy roy ñoo xam ne baaxuñu wala muy siifur loo xam ne baaxul xëy rek gën a alku ñëpp gën a bon ñëpp. ñu naa waaw moom de xanaa du diw mi nga xam ne moo nekkan ci daara ji wala moo jaar moom moo doon tari bu yàggul wala moo bind kaamil bu yàggul fekk yow dafa am virus bu ko dugg boo xam ne àndandoo baa ko yóbbu. àndandoo moom ni muy yàqe moom lu yomba misaal la mu joxaloo misaal ci am ndox mi boo ko defee ci defukaay gi jël gaz bi taal ko day tàng léegi nga jël ndox mi def ci frigo bi day sedd léegi. àndandoo bu baax àndandoo bu bon ngoog. sallallahu alayhi wa sallam nee na wan nit kiy toog ak nit ku baax ak nit kiy toog ak nit ku bon
nee na mi ngi mel ni ngay toog ak jaaykatu laj koloñ ak koo xam ne day jaay ay ginnaaw kër wala ba mu la koy wàcceel mooy ngay toog ak kuy jaay laj koloñ ak nga toog ak koo xam ne ab tuxkat la. demal ca Tanbihul Xaafili nee na jaaykat ab parfum bi boo jëndul ci parfum bi mu lay jaay mayu la ci parfum bi lebalu la ci xet gay bàyyeekoo ca parfum mu mënu la koo xañ kooku mooy àndandoo bu baax. boo toogee ak moom boo waxu la maanaam boo waxut duggantiwu leen teewut xalaa kulli xaal di nga jariñu ci moom. àndandoo bi bon bi nag mi ngi mel ni ngay toog ab tuxkat boo tuxlu woo ngat gay bàyyeekoo ci secret sa moom loolu moom dina la xeeñ moom. àndandoo bu bon a ngoog kon nag ndaw ñi nan gën a góorgóorluwaat dëkk bii de yu baree bari miinuñu feen nag ndaw takku fi ne day ubbi làmb loolu moom miinuñu ko feen miinuñu feen tamit ab su yër jóge fii loolu miinuñu ko feen ndaw ñi nan gën a xam seen bopp yu baree bari jamono ko andi jamono nag bu andee da ngay xool yow ndax lii war nga koo roy wala waroo koo roy. am na loo xam ne aw xas la xas nga say maam xas say baay xas sa bopp xas sa doom yi ñëwagul te mbirum internet léegi lu ci waay def fii ba 100 ans dañ koy gis kon nag am na yoo xam ne suñu yoon nekku ci yooyu buñ ko jéggaani jamono nag mën a andi lu ne waaye kenn ku ne war ngaa mën a xam nag li nga xam ne mooy sa wàll kon ndaw ñi nan gën a xam seen bopp gën a góorgóoru bu baax yooyu yépp nag xasuñu kenn xam na ne ñu baax a fi nekk yi ñuy wax yëpp dañuy alerter rek dañuy bàyyiloo xel léeg-léeg nga wax ñu leen daa xew déedéet xew day xew yi kon nan ko bàyyi xel ndaw ñi nan yam foofu dañ koy xaajale ñetti xaaj kon nan ñëw ci jigéen ñi tamit dëkk bi ñun ñi ñoo ko seq wala société bi ñun ñi ñoo ko seq ndaw ñi jigéen ñi mag ñi nag kilifa yi laa ci jublu buñ ca yeggee jigéen ñi yéen tamit da ngeen am taxawaay bu am doole ci yar bi ci aada ju baax ji nga xam ne dëkk bi amee woon na ko ba tey mi ngi koy amee sikki sàkk wut ni jigéen ju ci bare ban la yabee wax nan la fa nga jëm kat dëkkub diine la boo fa góorgóorloo di nga am lu baax kon nag mbaax googu noonu yéen a ci mën a jàpp bu ngeen ci jàpp du dem yéen soxna yi jàpp leen ci loolu yu bari ñu ngi koy dégg feneen dégguñ ko fii wala buñ ko fi dee gisit bariwul soxna yi dëkk bii day miinuñu feen am tëgg moo xam ne day sartaagal di wëy am na xeeti tëgg ak xeeti fecc yoo xam ne miinuñu koon ci bii dëkk kon nag yéen it am ngeen ci wàll bu baax a baax ngeen jàpp ci côté googu xam ngeen tamit jigéen ju baax ba ci nit yàlla yi ku mel ni Sëñ Tuubaa bi muy ñaan soxna ñaanu jigéen rek de déedéet jigéen ju baax ju sell ju koy jàppale ci diine ju koy jàppale ci ak baax wa sawjatan zalihatan tuhiinu ala tuqaa wal birru yaa muhiinu yow suñ borom maa ngi lay ñaan soxna soo xam ne saalihatan waaye nag tuhiinu ala tuqaa koo xam ne damay jàppale ci ragal yàlla gi ma nekk wal birru ak njub yàlla gii ma nekk yaa muhiin yow aji dimbalee ji muy sunu borom subhaanahu wa taala kon nag jigéen jure foofu nga war a teg sa tàng muy baax gi nga fekk fii wala baax gi ngay dégg ñu dégg fi wax da nga ko war a yokk da nga caa war a jàpp waaye waroo koo ñaawal nag soxna yi bàyyi leen xel loolu bu baax a baax donte yéen a ngi ci yoon wi yéen a ngi góorgóorlu bu baax a baax am na riir moo xam ne jaar na fi bu yàggut gis nañ ñu baree ci soxna yi def ko xam nga nan lañ ko doon waxee ku ko fàttaliku na ma ko wax mooy li jigéen ñi doon góorgóorlu année 60 jaar na fi bu yàggut waaye suñ jigéen ñi day gàcce ngaalaama gisuñu leen ci gis nañ ci ñeneen ñu baree nag ay jigéen ñoo xam dañuy sol yére góor taxal seen kanam yi woddoo seen séri yoo xam ne séri néeg la séri biir la ñu daje di fecc moo xam ne fecc mu salte la gis nañ ko ci ñu baree bari waaye nag ñii gisuñu leen ci jërë ngeen jëf gën leen cee jàpp nag bu baax a baax ndax yéen yar bi lu ngeen ci bëgg rek mën naa am mën naa nekk
gën leen cee góorgóorlu xoolal ma heure bi gën leen cee góorgóorlu bu baax a baax ba tey tamit am na fànn goo xam ne war ngeen cee waxtaan war ngeen cee def ak woyofal muy laaj boo xam ne laaj bii ñuy laaj ci mayum soxna yi bàyyi leen ci xel laaj boo xam ne da ngay laaj ba kenn xamul fu muy yem bàyyi leen ci xel bu ngeen ci mënee waxtaan wàññiwaat ko loolu lu baax lay doon bari ci ndaw ñoo xam ne bëgg na noo denc soxna waaye nag xam nañ ne nag li ñuy laaj daa bari na fi jigéen ñoo xam ne bëgg na noo sëyi waaye nag laaj li ñuy laaj moo tax gaa yaa ngi taxaw ci tuus yi ba tey xam ngeen ne nga ñëw ñu di bëgg ci sa doom fii li fi xew mooy dañuy jëlab kaye wut ay limkat ñooñu ay laajir laa leen tudde woon boo ñëwee fee ca càdda dañuy woote demal wooyi diw demal wooyi diw demal wooyi diw nga ñëw ñu teg nanga mënta ñàkk nanga mënta ñàkk nanga mënta ñàkk nanga mënta ñàkk ba bu nu wàccee kaye bi loola du yanu maanaa mbokk yi ndaw loo xam ne yaroo ko jigéen ñi tey laa wax koo xam ne yaroo ko jàngaloo ko ak toggam sax matut nga jaaye ko million ak lu topp kooku loolu jaaduwul soxna yi bàyyi leen xel loolu sa doom ji li nga war a nekk ci moom lépp nekku ci dafa précoce rek amu yaram rek nit ñëw bëgg si ko nga laaj ba kooku bu demee duñ ko yërëm déedéet retour yi bari na de jaay mee seer retour yi bari na ku dem ñaari at xam nga ne nit doo jël capitalam dem toggaloo yaayam wala fonkoo yaayam loolu du ko nangu góor ndaw ñii nga xam ne matuñu ñoom it kenn du def xaalisam bépp fi mu ne ndaw ñi ku ci takk soxna rek daanu nga ku ci góor ba takk soxna daanu nga sa capital bépp nga ci def xoola ki nga xam ne 10 ans da koy taaba ñu koy fay ay weer 60 muy denc di dagg leen ba am 700 000 ñëw bëgg si kenn ñu daaneel capitalam bépp def ko ci benn bis mbokk yi loolu lu mu doon nga xam ne day takk soxna si moom saa bu soxna si ñëwee ci kër bi ak alkoom tàmbali na xëy maye nag gontu yalwaani loolu mën naa ñàkk mbokk yi nan bàyyi xel loolu bu baax a baax ndaw yi ngeen di gis ne ku ci takk soxna rek daanu nga sa capital bépp jeex na am na ñoo xam ne dañuy takk soxna dem bu ko defee dañuy ñëw rek wiiru benn bañatee dem ndax xam na ne lan doon daj di kos yi ba dajale benn 800 000 def ko ci soxna loolu duñ ko defaat kon nag nan ko bàyyi xel ab laxat ñaŋ mi ngi koy nettali nee na waa ji daa ñaani soxna dem ñu laaj koo laajal ba mu gërëm bi mu génnee romb am mbaam lëng ko naa ko sa waay yaakaar nga dinaa yeggalee nga xam dañ koo laaj ba xamul fu muy taxaw xam nga ne ki dem ba jaxasu ba lëngam mbaam naa ko teg ko nit naa ko yaakaar nga sa waay dinaa yeggale kooku laaj ba jéggi na dayoo bari na de da ngay gis soo xam dañ koy laaj gis naa ko xam dañ ko laaj ba mu ne nan ko mujj bàyyi ma ne ko déedéet ma ne ko déedéet defal ndànk rek bu su ko waxtaanee dina jàll koo xam ne bëggante ngeen ba yaa waaye laaj bi tar rek mu ne nan ko mujj bàyyi déedéet defal ndànk rek dina baax kon nag soxna yi gën leen cee bàyyiwaat xel waaye mooy gàttañ lu foofu ñëw nag ci kilifa yi tamit wax dëgg yàlla digleetun lan war a diglewu ko ñoom da ngay ñëw ñu ne la wax dëgg yàlla de yéene naa la ko lool waaye nag sama yoon nekku ci bàyyi naa la ak jigéen ñi dee nga saa boo ñëwee bëgg sa doom kilifa warta doxee noonu nga ñëw man kat wax dëgg yàlla bokk na bokk gi waaye nag bàyyi naa la ak jigéen ñoo lay laaj diw lañ fi mujj a maye nangam mooy xam nga li fi xew lu fi xew loolu mooy lan diw lañ fi mujj a maye kooku téeméeri junni lañ ko may ak ab iPhone nga gis nag léegi dugal nañ ci lu salte loo xam ne bu ñëwee xaalis bi dañ koy jàll si mbokk xaalis kii ko liggéey ba mu son nga ñëw tasaare ko ci lal bi teg iPhone bi yu ñàkk maanaa yooyu baaxut yooyu yëpp ay jëggaan la yoo xam ne feneen lañ ko gisee rek waaye yooyu du suñuy yëf nag jël xaalis bi tasaare ko ci lal bi toog mooy lii lan ma jaayee xoolaloo lii lan ma jaayee déedéet loolu du personnalité yàqu-yàqu bi dem na ba ci roy yoo xam ne bokkuñu ca takk sa soxna mu dem ba toll ab diggante ba am ñaari weer nga dem hôpital ñu jëlal la
nga dem ñu scanner ko xam ma scanner lan koy wax xam ma am na noonu koy defee nga génne kayit woowu nga jël soxna si mu sol lu weex nga sol lu weex ngeen def ay photo loolu nga xam dañ ko daa nëbb gone bu masaa maanaam jigéen bu masaa toll diggante dañ ko daa suturaal di ko nëbb léegi nag nëbbatuñ ko bu amee ñaari weer ñetti weer rek ñu def loolu noonu tur wi laa fàtte nga xam dañ koy def ay photo def ko ay vidéo xoolal loolu loo xam ne xamoo dina feeñ xamoo du feeñ nga dem di ko wane dang sa waaw xam naa du ma ko jekk waaye gis naa ne mu gaa yaa ngi koy def yooyu yëpp nan ko wattandiku yooyu du suñu wàll ak seegut fii nag waaye ñi ngi koy gis te nit ñi moom dañuy gis rek di roy nan ko wattandiku waaye kilifa yi tamit nan bàyyi xel bu baax a baax fii liñ leen miine wan ay kilifaa fi nekkan yu baax yoo xam ne diine xaman na leen jàkk xaman na leen jumaa yi xaman na leen waaye côté googu ñi ngi koy bëgg a manqué nag am nañu Sëñ Tuubaa wax naa xuqal bukaau ala saadaati namwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati abki alayhim wa arju fil buqaai xadan ridwaanu man fii qaabo bil halawaati Sëñ Tuubaa ne am na gaa ñu baax ñoo xam ne jaaral nañ fi ñoo xam ne ñooñ day jooy leen yell na ndax suuf yi dañ leen di jooy asamaan si dañ leen ba ci guddi bëccëg yi dañ leen di jooy lu tax ñu leen di jooy du tëdd ci lal di xaran nag mbokk yi day bu fekkee doxin wii lan bëgg a dox ni ñuy doxe ci jàkka ji jumaa ji jëruñu ko yeggale bu fekkee doxin wi ñuy doxe ci jàkka ji lan bëgg di doxe jumaa ji mën nañ ko bàyyi nii te sarale jàkka ji jàkka joo xam ne saa boo noddee ñetti sàppi doo ko mel ni amuti kilifa te ay kilifa yu bari nekk fi nan delluwaat ci ginnaaw tuuti bu mas nodd gi masaa daanu fële ngay seen bàyyi ma ngay muy waaxu di ñëw nga seen fële bàyyi mortaal muy waaxu di ñëw nga seen fële bàyyi ali soxna Jóob muy waaxu di ñëw léegi nag waaxu yu ñëw yooyu manqué nan ko ay waaxu yu bari nga daa gis kenn ku ne jóge bàyyi dan di jóge fële ñëw léegi nag tumuraanke nan waaxu yooyu noonu ñooñu tamit leen joxe misaal ndax man yàggu tax ma naan ay maam ñàng ak yooyu noonu bàyyi ma ngay laa fi mën a wax bàyyi laay laa fi mën a wax bàyyi njaga laa fi mën a wax nodd gi saa bu ma saa di daanu da nga leen gis ñuy waaxu mu tar nga xam ne ñee day suuf dina leen jooy asamaan si dina leen jooy bëccëg yi dina leen jooy mbokk yi nan bàyyi xel néegi suñu borom yi subhanahu wa taala almajdu maa taksiboo li nafsihi tedd nga dëgg mooy li nit ki liggéeyal boppam waaye laa maa tursi min jaddik du li nga doon ne ci say maam rek gaa yi rek foofu lan teg sa maam fi nekk wala sa baay fi nekk déedéet tedd nga dëgg mooy li nga liggéeyal sa bopp pas li nga sa maam liggéey wala li sa baay liggéey déedéet daan ni góor dëgg mooy ki sukkandiku ci jëfi boppam waaye sukkandiku wut sama jëfi maam wala saa jëfi baay moo bari ci suñ réew mi nag saa baay fi defal wala saa maam fi def waaye doo gis kenn ku naan la lii maa ko def wala ñu néew ngay gis koo xam ne day joxañ naan lii maa ko def war na ne foo dem ay fondement nga fiy fekk fondement yoo xam ne saa mbaa ma ko fondement ak saa baay ak fondement waaye loo xam ne maa ko fondement loolu nan ko bàyyi xel nan bàyyi xel loolu ay mag ñu baaxam fi woon ñoo xam ne diine ji xam na leen wax naa ko léegi ndaw ñi nan gën a góorgóorlu mag ñi nan gën a góorgóorlu jigéen ñi nan góorgóorlu ndax ñii ñoo ko séq ndaw ñi mag ñi jigéen ñi nan ko bàyyi xel bu baax a baax yii yëpp nag ay laabirinte rek waaye jubluwul ne yii dafay agsi ba agsi fi déedéet danoo gis ne yàqu-yàqu bi mi ngi tàmbalee raam mi ngi jege ñuy tàmbalee yeete bala mu agsi nag nan ko bàyyi xel bu baax a baax Sëñ Mor nee na ma heure bi jeex na kon nag nan ci gën a góorgóorlu xam ne dund gi dafa gàtt te doomu aadama lompoñ doomu aadama torox te koo dikkan nga ne ko yow doo dara mu gis boppam mer te mal mar'u illam nu tawaa wala wirtaqa ufuqu sama bi sulumin lam yuxlit nit ki lu mu tedd lu màgg maanaam doomi alkane maanaam ku toskare nga gis nga koo xam ne dañ ko daa rang war a gis nga koo xam ne ku bëgg a demaa ci moom da ngay ñaan oñaas nga xëy ñu yóbbu ko ci barak suul nga gis koo xam ne bu daa ñu ko doon koy xàllal di ko summali mbaxana ñu xëy rek gas ba mu xóot ju suul kon loolu kenn ku ne war na koy bàyyi xel nañ ci gën a góorgóorlu gën a bàyyente xel gën a fonk jaamu yàlla gi gën a fonkaat nag mbaax gi yàlla moom soxorut yàlla du def fenn lu baax du ko dindi wat déedéet inna allaha laa yuxayiru maa bi qawmin hatta yuxayiru maa bi anfusihim yàlla du fenn tedd nga wala mu fay def lu baax ba jaag mu koy dindi wat déedéet lu dul ne nag ñam ko defal ñoo ko xamut ba fonkuñu ko
mu wëjj na bu leen yàlla tegee ci aw yoon wàcceel leen tedd nga wàcceel leen lu baax ñu wàcc ko fa nag di roy leneen wala ñuy jéggaani leneen yàlla soppi nag yàlla du def fenn lu baax ba pare di ko fa dindiwaat lu dul nag ñoom ñoo xamul seen bopp nañ ci góorgóorlu min assalaami atlubu salaama bil xaaidil munji wal istiqaama wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu